dellusiwaat ci sunu bindub tey téere bii di matnul ajarum nu war a tàmbale tey ci baabul mubtada wal xabar mu ne al mubtada u mubtada huwa moom al ismu mooy lisim ba al marfuu ba di bu ñu rafaa kon mubtada lisim lay doon dañ koy rafaa itam al aari day raflewu bu doon nit da nga naan du sol mbubb waaye ci lan lay raflewu mooy anil awaamil buñ ne diw aari ani saw bi mooy ay yére la solut waaye bu dee mubtada du am ay awaamil al lafziya du mel ne faa'il nga xam ne aamil lafzi bi mooy fi'al bi jaa zaydun aamil lafzi bi mooy jaa ji waaye kii moom du am al awaamil al lafziya yoo xam ne baat lay doon nga di ko mën a xool di ko gis lu mel ne kaana zaydun kariman itam xam nga ne zaydun jooju ismu kaana la aamil bi yaa ngi koy gis kaana ji la kon bu ne al awaamil al lafziya la dut am dañ ci dégg nekk dana am aamil maanawi wal xabar huwa al ismu lisim la boo xam ne al marfuu dañ ko rafa al musnadu mu doon lu ñu wéer ilayhi jëm ci moom nga xam ne boo ne zaydun karimun ji mooy xabar ji ndax mooy lisim yi nga xam ne dégg nga dañ koo wéer ilayhi jëme ko ci mubtada ma dégg nga karimun hadal karam usnida ila zayd huwa al mubtada naxwa qawlika zaydun qa'imun fal qiyam usnida ila zayd wa zaydani qa'imani marfu' la bil alif mubtada bi mooy zaydani marfu' bil alif moom tam zayduna qa'imuna xabar la ñu rafaaye ko waaw mubtada nag qismaani ñaari xaaj la am na zahir bu feeñ am na mudmar boo xam ne damir la wa zahir bu feeñ bi ma taqaddama mooy bi nga xam ne jiitu na dikruhu ñu tuddu ko lu mel ne zaydun qa'imun az-zaydani qa'imani az-zaydun qa'imuna al mudmar nag fukk la ak ñaar ana man naa nekk mubtada nekk damir ana zaydun ana tajirun ana tabibun nahnu atibba nahnu tullab anta yow anti yow jigéen ji antuma yéen ñaari jigéen ñi antum yéen boroomu góor mi antun na yéen boroomu jigéen mi huwa góor gi fi neewul taajirun hiya jigéen ji fi nekkun taajiratun huma taajiraani wala huma taajirataani ndegam ñaari jigéen lañ hum tujjaarun hunna taajiraat naxwa qawlika ana qaa'imun gis nga ana mubtada la bi mu nekkee damir boo xam ne damir munfasil la naan kon ana damir munfasil la mabniun ala sukun fi mahalli raf'in mubtada nahnu qa'imuna nahnu damir la munfasil fi mahalli raf'i nekk mubtada qa'imun nekk xabar yi wa ma ashba dalika ak mundurog lool wal xabaru nee na ñaari xaaj la qismaani mufradun xabar bi mën naa nekk mufrad wala nekk xabar yoo xam ne du nekk mufrad bi mooy lu mel ne zaydun qa'imun bi nga xam du mufrad nag ñeenti yëf la arba'atu ashyaa la ba ci jiitu mooy aljaaru wal majruur xabar mën naa nekk aljaaru wal majruur mel ne nga ne alhamdu xam nga mubtada la loo ñuy teg lillah mu nekk aljaaru wal majruur wala zarf zaydun indaka zarf ji moom mooy xabar yi ak fi'al ak faa'il nga ne zaydun jaa abuhu wala qaama abuhu al fi'lu ma'a faa'ilihi wala mubtada ma'a xabarihi mën naa nekk moom tam xabar misaal yaa ngi nii zaydun fi daari xam nga fi daari jaarun majruur la xabar ji kenn du ko jàppe mufrad ndax shibhu jumla zaydun indaka zarfu la zarfu ak jaarun majruur mën nañu tuddee shibhu jumla zaydun qaama abuhu xabar ji fi'al la ak faa'il zaydun jaariyatuhu zaahibatun xabar ji mi ngi nekk mubtada xabar ndax jaariyatuhu mubtada la zaahibatu nekk xabar ji mi nga loolu mooy nekk sunu bindu tey insha Allah